Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Serigne Aliou Diouf Lambaye ne ko daari Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Mbaye Cheikh Aliou Diouf Lambaye ne ko daari keroog daleenoo ci pencum Lambaye naa leen danaa leen tàggale ay laxasaay keroog daleenoo ci pencum Lambaye naa leen danaa leen tàggale ay laxasaay keroog daleena boole sol ci wumbal ñuy kenn far ba jaangay dërbër muy bijj ay gobal di feeñal damm di boole door ak yow amul far jàmm. asalaamaaleykum bokki jullit yi bokki taalibe yi man maay Moustapha Diop nekk fii ci jumaa ji maay noddukat bi nga xam ne maay noddu fii di woote waxtu yi julli yi fii ci jumaa ji maa ngi tudd Moustapha Diop dëkk fii ci dëkk bi fi laa juddoo fi laa yaroo ba nëga ni nii bi ñu ubbee jumaa ji nag ak léegi man lañ ko jox man maa fi noddu di fi julli ak woote yi julli ak lépp di tëj ak lijjanti li nga xam ne moo jëm ci wàllu loo xam ne dafay ñëw ak ñi fiy ñëw ñëpp di waxtaan si ak ñiy laaj ak ñiy lijjantiku. Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Serigne Aliou Diouf Lambaye ne ko daari Cheikh Babacar Thiargane. fii mooy barab bi nga xam ne Serigne Baye Thiargane bi muy tàggatoo pour génn Bawal dem dëkk penku Touba fi ko Serigne Touba joxoñoon ne ko Babacar nag ma dëkkali foofa barab bii fi la mujj a taxaw julli fi ñaar rakk ma waral jàkk ji tey waxtaan ak mag ñi ne leen maa ngi dellu ca penku ba ku ma soxlaati rek nan ma fekk foofu waaye fi mën naa am duutuma fi dellusi booba barab bii ñu ngi tudd Xal Latir Gueye tool bi Latir ku ñuy wax Latir moo ko moomoon ak xel nekk fii ñu naan Xal Latir Gueye fii nii ci wetu guy gi nga xam ne moom nañ ko rafaatale sëñ ma sàmba jël guy gi dikk mepp ñu samp ko fi nañ ko rafaatale xel gi fi nekkan ngir barab bi gën a mën a dégtu ba doo raaf daal. waaw ñu waral ko ni def ko jàkka waaw mu naax saay waaw pour mu naax saay waaw. keroog daleena boole sol ci wumbal ñuy kenn far ba jaangay dërbër. teen bii ngeen gisit bokk na ci jeexital yi nga xam ne Cheikh Babacar bi mu fiy jógee joxoñan na ko ndax dafa waxan ne fii ma taxaw sama diggante ak fukki mètre ak juróom naanukaay bu mel ni bee ma bàyyi dana am fii. bi nga xam ne jëmm ji di góor yàlla Serigne Samba Ndiaye samp na barab bii sanc ko ci penc mi la naal teen bii àggale kàddu googu nga xam ne waajuram waxan na ko ne am naanukaay dina fi am moo waral teen bi. keroog daleenoo ci pencum Lambaye naa leen danaa leen tàggale ay laxasaay keroog daleenoo ci pencum Lambaye naa leen danaa leen tàggale ay laxasaay keroog daleena boole sol ci wumbal ñuy kenn far ba jaangay dërbër muy bijj ay gobal di feeñal damm di boole door ak yow amul far jàmm danaa baleen Cheikh Bamba mbaa ma rendi murid yëpp ma nga naan ba mandi murid ya naa ko Bamba nas na ruuy yow ma alastu yow farantey noy Serigne Mor Mané ko tontu booba ni ko dangay kàcc dañuy dem Touba fonni na tey tekki sa ndombak. waaw moo tax sax ma ko doon woo. dama bëgg nga dem dëgg ga moom expliqué leen dafa am jërëjëf sëñ Omar kon nga laaj soxna si sababu nekkam fii dafa am doomi ndeyam joo xam ne fii la dëkkan ci Màkka di waajuru borom barab bii tëdd tey di Malick Sëriñ Malick Buri Gueye la tuddoon moom mu tudd soxna Umul Xayri Gueye di waajuru Cheikh Babacar Thiargane rakkam boobu moom la daan fekk si fii doon fekk si waa waxtaan ak moom jamono yoo xam ne Cheikh Babacar mi ngi ci ak laxas am ci booru Gàmbi ñaani diggante yooyu yëpp ñu ngi daan ñëw fii ak di dem fële ci xombal kër Ibra foofu amoon na fa doomi ndey ñoo Xadi Sall Gueye ñoom la daan fekke si foofu bu nekkee ba mujj mag gi jàpp ko ma xam ne Màkka moo gën a jege xombal muy xel di dew si fii di taxaw loolu moo sabab si fii ba ni mu
Bakar joxe ndigal ne yóbbu leen ñu fat ko foofu ci armée nga xam ne duggukaay la ci Touba. waaw kon loolu la si Moustapha leeral mooy li nga xam ne moo ci am te am solo lool kon day mel ni barab bi mooy barabu soxna Umu Xayri Gueye di waajuru Cheikh Babacar Thiergane moom mi nga xam ne tey mën nañu wax ne ci góor yàlla yi nga xam ne ñoo taxawal islam fii ci loolu ñu ñëw si barab bi ñaanal ko waaye xamale ko ak ñi nga xam ne keroog dalee na boole sol ci mumbal ñuy kenn far ba jaangay dërbër muy bijj ay gobal di feeñal damm di boole doot ak yow amul far jàmm danaa baleen Seex Bamba mbaama ren di murid yëpp ma nga naan ba mandi murid ya naa ko Bamba nas na ruuy yow ma alastu yow faral tey ci jàkk ci mag jëli ca kaw Cheikh Babacar moo ko noonu kaay ma rek dal na fii jàkk ndax foofu la fa soo kooku bokk na ci mag ñi toppan Cheikh Babacar Mbamba mu feggoon ko fii ak ku ñuy wax Sëñ Mor Dieng ñoom ñoo ko daa taxawee ba jàkk ji barab bi ak si nii tey. loolu mooy cosaanee jàkk ji daal moo waral ba léegi dañ fiy julli waxtu. waaw ba léegi ni ñu ngi fi julli waxtu yu juróom di ko taxawee pour waxtu wu nekk ñu ngi noddu di ko fi julli. Sëñ Touba kon barab bii ngeen gis mooy jàkkay Cheikh Babacar Thiergane yi nga xam ne ci dundam bi mu fi nekkee la fi moom Thierno gane si woon benn bis tuddal ko ko moom Thierno yu faati la ko bindal la ko rëddalan ñu koy taxawee fii sëtëb Cheikh Babacar ba léegi moo ko yor Sëñ Mbay Njaay moo fi jën ñi ngi fi taxaw waxtu yu juróom waxtu wu nekk ñu ngi ko fiy julli di fi noddu. tuddewoon ko masjidul Quba nu mu tudd jàkka ji. masjidul Quba la ko tuddee woon moom jàkka ji. ñu koy dundal ba léegi ñu fi julli waxtu juróom. waaw booba léegi ñu ngi fi julli waxtu yu juróom. barab bii nu taxaw mooy teen bi nga xam ne ci cosaan mën nañ ne Cheikh Babacar Thiergane bi muy jóge fii ci dëkk bi di dem moom la fi bàyyi ci teen boo xam ne nii la bindoo teen yi ay kalañ la woon waaye bii moom colonial yi ñoo ko liggéeyoon mu mel nii 1927 bi mu bënnee la toog fii woo mag ñi ñu ñëw mu laaj san soxna moo fi mësta gàddu léget ak wëlbatiku de comme mag noonu ñu ko waxee fay ñu wax ko seen soxna mu ñëw bi nga ko andee ñu sawaj kii bi goj bi root ci ndox mi génne mu tikki saaf suuf soo xam ne dañu Seex Sëñ Tuubaa moo doon ataayal mag ñi neen suuf si ku mu dugg sa gémmiñ nga defar faw àddina ak alaaxira mu tibb ko jaxati ko ci lew daal di naan ñu sotti ko ci teen bi mu ne dama leen noonu armili ak teen yi laa koy def ku ca naan defar googu topp la teen bi mooy loolu trouvé sam-sam bi nag li ko tudde mooy maam Seex Anta Mbàkke moo jógee Màkka jëm ca Mamor Anta fële ci Tubaatul doon ko siyaare ji bi mu fi jaaree la ko jox am ndoxum sam-sam mu sotti ko daal di koy tudde sam-sam waaye daal ci gàttal teen bi moom ci kanam Cheikh Babacar la bënne ci 1927. Cheikh Babacar Thiergane Serigne Mor Maane Serigne Aliou Diouf Lambaye ne ko daari Cheikh Babacar Thiergane Serigne Mor Maane Mbaye Cheikh Aliou Diouf Lambaye ne ko daari keroog daleenoo ci pencum Lambaye naa leen danaa leen tàggale ay laxasaay keroog daleenoo ci pencum Lambaye naa leen danaa leen tàggale ay laxasaay keroog daleena boole sol ci mumbal ñuy kenn far ba jaangay dërbër muy bijj ay gobal di feeñal damm di boole doot ak yow amul far jàmm